maam Serigne Touba wax mag ñi gàgganti nañu ba tàyyi dafa jékki-jékki rek yëngal bopp bi ñu ne ko Mbàkke du xew mu ne jamono yàqu ndax mooy yàlla gu bari waaye li ko gën a jaaxal mooy ñi jàngul te bëgg nekk kilifa xaw ma am na wala déet mu ne kooku boo ko jiitalee loo ko déy ñëpp dégg ko loo ko dénk it ñu ne ko waaw lu ko xewal mu ne kersa amatul ci Sénégal qillatul xayaa fi nisaani wa qillatul xayaa fi subyaani ñu ne ko waaw nan la ñuy def bu baax mu ne qillatul axyaar nañuy def ba xaax waxuma ne ku baax amatu fi de waaye néew na lool waaye li ëpp ci réew bi léegi ay naafeq lañu surtout ca jàkka ja nag bu ñu demee ca jàkka ja dañuy ànd ak ñay sàcc dàll sax di yóbbaale kii waxoon na li mu ne ko wa qillatul axyaari wal abraari waaye wa kasratu nifaaqi wal fujjaari mais mag ñi bu ñu doon topp seen li ñun jàpp nañ ni wax mag ñi waxuñu ci affaire politique parce que wabtaxi fii ma aataka allahu waaye wala tansa nasibaka ak koo koy bàyyeel ñun fu ko bàyyeel ñun